asalaamaaleykum les fidèles téléspectateurs yu Ngor Plus dellu si nañ seen émission bu mag bi di entretien plus ñu fas yéene ko séq ak kilifa yi nga xamante ni yëpp ñu ngi ci biir dëkk bi di waxtaan ak ñoom mu nekk émission boo nga xamante ni seen télévision bu mag bi di Ngor Plus moo leen ko indil ñu bala ñoo def dara dañuy ziar ñi nga xamante ni mooy xalif généraux yi nga xamante ni ñu ngi ci réew mi yëpp bàyyiwuñ benn xalif généraux kilifa aada yi tamit ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp mu nekk émission boo nga xamante ni émission bu mag la ñu koy séq ak kilifa yi fii ci diwaanu Ndakaaru li ko wër tey jii nag ñu ñëw fii ci Yoff fekk fi kilifa gu mag fekk fi kilifa goo nga xamante ni kenn dootu ko laajteeti kenn dootu ko présenté muy kan le grand saltigué Mamadou Mbengue wax dëgg yàlla ñu fas yéene séq ak moom waxtaan ci seen émission mag boobu nga xamante ni moom la ñuy amal saa su ne dañ leen di bàyyi ak kilifa gi mu nuyoo ak mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan kilifa gi ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoo mbokk yi. waaleykum salaam ñu ngi lay fay sëñ Ndiaga di leen dalal fii si Yoff kër El Hadj Bayda Mbengue kër saltigué Mamadou Mbengue Baye Bayda. ñu ngi leen di fay di nuyu téléspectateur waa Ngor Plus tey jii émission entretien plus ñëwoon seet sañu ñu nuyu téléspectateur yi nga xam ne ñu ngi suivre Ngor Plus ñaan leen yàlla jàppale leen ñu nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi ak kilifa yi nga xam ne ñoo yow wàllu àdduna bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu njaboot gi yëpp. di ñaan waxtaan bi nga xam ne nar nañ ko seq tey ngeen ñëw fii si koo xam ne mooy le saltigué de Yoff di le coordonnateur de And Taxawu Yoff di le président des parents d'élèves du lycée de Yoff di le coordonnateur des 121 villages lébu entre le grand serigne et l'imam ratib et tous les dignitaires des villages lébu tey kooku ngeen dal si entretien Ngor Plus ñaan yàlla waxtaan wi yàlla nañ si yàlla defal ndam di ñaanal Baye Abdoulaye moom mi nga xam ne ak sëñ Abdourahim Seck bi fi jóge ak sëñ Mansour Sall yàlla na yàlla yokk leen leer. waaw jërëjëf grand saltigué dégg nañu ubbi bi am na solo macha allah waaye yow tamit bala ñoo tàmbali waxtaan rek ñu lay jaar sa waajur yoo xam te ne moo fi jóge bu yàggul di suñu yaay yaa Adama Niang yàlla na yàlla yeesal yërmande ci kawam di la ko jaal sa mbokk yëpp waaye bala ñoo dugg ci waxtaan wi tey jii su ma la ne woon kan mooy saltigué Mamadou Mbengue loo may wax. waaw saltigué Mamadou Mbengue moom doom la ku juddoo ci biir lébu gi kilifa gu mag jur ko ñu sox ko ci moom muy El Hadji Bayda Mbengue suñu waajur tudd Adja Adama Niang ñu ngi koy ñaanal fa mu tëdd yàlla ko gënal fi mu jóge yàlla na yàlla yokk leeram muy woon waajur wu nekkoon suñu wet di ñu taxaw di ñu ñaanal lépp lu ñu yëkkati di ko doxe ci mbokk gi ak askan wi ak di ko def pour la communauté wala Sénégal wala lu mu mën a doon ñaanam moo daan jiitu kon waajur woowu bu mu fi jógee duñu lu diis la waaye yàlla dimbal nañu ak wéttali nit ñi ba diisul ni mu war a diise waaw kooku saltigué ngeen seet si tey muy nit koo xam ne coutume la ay yanu ak aada ak cosaan waaye tamit di def social si wàllu commune Yoff ak li ko wër kon nit kooku ngeen seet si muy doomu góor gi Bayda Mbengue Alaaji Bayda Mbengue nag kenn du ko laajte diggante Ngor Wakaam Yoff ak les villages lébu ak réew mi yëpp dajal kooku mooy sunu waajur mu bàyyi ñoo ndono waxoon ñu ndono loolu bés bu ngeen si tolloo bu leen def moins que li ma doon def si loolu lañ ne si ndigalam lañ ne moo tax li ñëpp sañ duñ ko sañ lii ñëppay def tamit sañuñu kaa def parce que ngir yàlla ak orientation bi nga xam ne suñu waajur tegoon na ko suñu loxo ne bu leen bokk mukk si ñuy yàq lébu gi toujours bokk leen si ñuy defaral lébu gi lu lébu gi am si teraanga na ngeen ko bàyyi ak ñoom lu ngeen am si teraanga bokk leen ak ñoom kon loolu orientation la suñu waajur teg suñu loxo te incha allah fa suñu si yéene jóg ilaa yawmi din parce que yëg nañ ne orientation boobu bari na ay njëriñ yu mu ñu jural waaw. macha allah mu nekk lu am solo mu nekk loo nga xamante ni yëg nañu ni mbir mi nekkul loo nga xamante ni loo doon xaar la muy cër boo nga xamante ni bu ñëw ci yow la ndax yaa ngi doon mën say activité nekkoon ko nga xamante ni sa yëngu-yëngu ñu ngi ko gënoon a xam ci wàllu tailleur mu nekk tey ji ñu jékki-jékki ñu rek ñu ni Mamadou Mbengue saltigué la nan la mbir mi ñëwee ci yow. waaw
mbir mi ni mu ñëwee si ñoom ku xam Baye Bay da xam ne lébu gi du woon ku ñuy sànni kàddoom réew mi tamit du woon ku ñuy sànni kàddoom depuis Léopold Senghor ba wàcc ba si Abdou Diouf ak Mamadou Diop mi nga xam ne moo fi newoon di suñu doom ak Badou Mbeng mi fi newoon di suñu doom muy woon ministre ak doomi lébu yi doon pël xam nañ ne sunu wëyjur waxam masul nekk wax bu ñuy sànni benn firnde rek laa la siy jox président Lamine Diack ñu ngi koy sant ñaanaloon nañ ko yàlla ba nattu bi ko yàlla teg yàlla jeexal na ko ba mu ñibbi sa Sénégal dafa moom ma sa wax bu am solo bés bi ma yàlla dénkee ndomb gi sant nag samay frères yi ma ko séqal ñëpp parce que benn nit mënul doxal mission kenn day yenu cër bi ñi des ñëpp jàpp si parce que cër bi bu réussir ñoom ñooy réussir bu réussirul ñoom ñooy échec moo tax cër bi ñëpp ma wër samay magas samay rakkaak samay jarbaat ak samay doom ñëpp ma wër ak samay wóllare moo tax cër bi mën a yegg fi mu mën a yegg tey président Lamine Diack recevoir ma wax ba ma solo ak kilifa lébu yi mu ne ma man de dama jaaxle woon bi seen papa génnee àdduna parce que li ma xame woon seen papa mu daan ko jouer ci réew mi daan ko jouer ci communauté bi mu génnee àdduna dama déggul dara yëngatu këram mais comme yàlla def na ci yow la tombe doom maa xam seen baay mu limal ma kilifa lébu yi mu yemaloon jamono yépp mu ne mais seen papa mosul sànni waxam ñun ñii di woon seeni doom di def politique ku mu mas a bëgg a waxal du la ko wax ci mbooloo dinañ dox ba sa bureau wax la li mu la mu ne man firnde laa ci am nay jamono entre magu Dakar ak magu Ngor Wakaam ñu ngi doon xëccoo entre Mamadou Diop ak moom kuy jiite Dakar mais mu ne ma sa papa fekk ma sama bureau am lu mu ma wax la mu ma wax laa topp ba tey moo tax ma mën a dem jiite I2AF. moom président Lamine Diack. mu ne ma mag ñëpp xam naa leen mais sa papa masul sànni wax. liimal ma mag ñi mu jamono yëpp xam nga kooku. jàjj na la. interpellé na la yow moom amoo droit. bokk si ñuy caaxaane lébu gi. amoo droit ñàkk bokk si ñuy taxawu lébu gi. muy mag mu baax Lamine Diack. ñu ñaanal ko mission bi fu mu yegg. tey fu mu yegg. loxaam mosu si jóg si lépp lu ma mën a defal lébu gi mooy ma di leen dajale wala ma di leen defal ñaan wala mu lu ma mën a def même bu nekkoon Monaco noo def mu yónnee ndimbalam ne ma def ka si dama xam sa papa li mu yenaloon lébu gi xam li mu yenaloon Sénégal kon Lamine Diack ñu ngi koy ñaanal retraité na ba ñibbisee yàlla fekk fanam moo ñi ma ko seqal ñëpp kon loolu mooy cër wi ni mu ñu dikkee doom lañ xam suñu papa mais njaga yoof nga dëkk suma papa kenn mënul dajale ne ñoo fal ko amul moom Baye Bay amul di nga toog ba dund yàlla nga dund ba màgget doo dégg ne diwoo ko tiim fal ko parce que moom mooy fale yàlla daf ko dénk lu mu dénkul kenn ci biir lébu gi parce que dafa ñu wax doom juddu naa juróom-ñaari yoon ñëw naa ci àdduna dëkk sàngam buur ba fa newoon man la réincarnation kenn mënul wan ne amul dëkk sàngam buur ba fa newoon man la dëkk sàngam buur ba fa newoon man la sama dernier juddu dama ñëw juddu fii ci biir communauté lébu passé la témoin li ma yenu woon ma jox ko samay doom dëkk dem tëdd Belelaan di ko superviser noonu lañ xëyee mu sant ñu def leen nangam ak nangam moo tax les morts ne sont pas morts la David Diop wax am na ñoo xam ne ku foog ne dañu tëdd armée di nelaw da ngay nax sa bopp chaque jour ñu ñëw wax def leen nangam pour dëkk bi noonu la ñu joxe orientation ñu di ko topp ba yëf yi tàmb si man samay magax samay frères ñëpp nangul ma ko ñu ànd di ko doxal mais ça fait 10 ans yaa ngi fi keneen a nga fi bàkkuuma du sunu biir parce que ñun ay taalibe lañ waaye nag sañ na maa yëkki sama loxo diggante Ngor Wakaam bi ba jandeer bariwul lu ma def
nitu coutume nit ku yanu ndomb tànk du jarax du saltige du ndey jëra bàkkuwuma nag parce que dama sañul li ñëpp sañ dama mënul def li ñëpp di def te man rek maa la yàlla dimbali ma woo lébu gi ñu uyu sama ubbil sa bët nga xool yaa ngi Ngor Wakaam Yoff ku man naka essayé Samba Bàccili Jàllu maa ngi koy nuyu de passage nit ku baax la parce que wax méritu nit du yàq sa mérite dara bi ñu dajee Wakaam si ëllëg si daf ma woo ne ma daal man nit ndekete daal di lay romb di dem ak ñëw rek doo xam ban lu yàlla def si moom mais li nga dugal Wakaam démb saltige bi ma juddoo Wakaam ba léegi village yu ñu toll mu ngi doog a dugg Wakaam ab jaraaf ma su ko faa dugal ab saltige ma su ko am ndey jëre ma ab imaam ma su ko fa dugal xaw ma woon ne ni lay demee jàpp ma si parce que ni mu ma dikke la mais bu ma ko xamoon dinaa si def li ma man yëpp te dinaa fexe 1000 Wakaam waa fekki ko parce que xaw ma woon ne am nga capacité andi kilifa yu nu doy si boobu xam nga kooku am na kooku sax bokkul ak ñi nga xam ne bi mu amee ba pare dañ topp àll bi di wax man du ma polémique après Wakaam télévision bu ne woo na ma bañ parce que terrain bi ñu ma yor du sama terrain man dafa am mission bu ñu ma sant si lébu gi mooy lu nar a yàqu ma defar bu ñaan jotee ma dajale nit ñi ñu ñaan bu diingal géej jotee ñu taal gaal dem diingali géej moo xam géeju Yoof la moo xam géeju Ngor la moo xam géeju Wakaam la moo xam géeju Sumbajun la moo xam géeju Gore la ba Jalaaw si loolu laa ne kon ne ku ma bëgg oo si beneen terrain du ma la si uyu da ngay def rek li may def macha allah yi orma jox nañ ñëpp orma respecté nañ ñëpp def nañ leen kilifa waaye nag ñàkk fayda moom c'est pas bay da waaw te ñun moom lañ doon mu nekk lu am solo waaye fi ñu ñëw rek mooy ñu gis ni ndomb tànk yi bari na ci dëkk bi léegi divergence bi dafa bari ku nekk féeteerlu aw fii lan la te mag ñi bu jëkkoon seen lépp benn la woon ñu daan yëkkateendoo di tegandoo di gis lu sori balaa egsi ñu gaawantu gaar ko léegi ñu gis ni dëkk bi léegi nekkatul foofu lan mooy problème bi au juste. waaw ambition yi la rek xam nga damay wax ni li nga takk 1000 personnes mën nañ ko takk kon boo ko takkee rek yow li lay xaar mooy lan ngay defal lébu gi mais du loo amal sa bopp sañoo ko jox nañ la ndombu tànk li ñu lay jox communauté moo ko bokk li nga takk 1000 personnes mën nañ ko takk kon yow am na leneen lu lay xaar lu dul sol ay mbaxane yu gudda ak mbaxane yu ami petaaw ak takk sa dënd ba mu fee sax gàllaaj mag ñi ñu ngi fi woon fi lañ leen fekk masumaa gis magi lébu yi takk seen i dënd gàllaaj ba mu fees masuma kaa gis te lu ñu mas a wax tuf yàlla dangu ko te fu ñu mas a waxee seen baat kenn du ko dindi mais yooyu yëpp bokk si parce que yàlla li mu dëxëñ si doomu aadama mais loolu mbubu du ko feeñal mbax ne du ko feeñal takk say dënn téere ba mu fees du ko feeñal loolu jëfandikoo rek ak def mooy tax ñu xam ne njaga loolooy tax divergence yi bari na bu jëkkoon dëkk yëpp la Yoff bi fi ma ñoom papa nekk yaawee ay saltigi yeneen saltigi amoon na yeneen jaraaf ay bàyyi saa mbeng ñaari jaraaf ñett loolu masul dañ dafa mas a am waaye sama papa dafa daan wax ne ku ko takk war nga ko takk waaye ku nekk na fexe defal Yoff ak communauté bi njariñ loolu rek lañ lay doyee bu dee loo am da nga war a dem liggéey parce que mag ñi dañ daan napp di bay di commerce manal seen bopp ba pare di dimbali seen njaboot mais ku mënul dimbali kenn fi ngay mujje da ngay takk suñu ndombu tànk pour dem attaquer àllu communauté bi def si lu jaaduwul bu ëllëgee doo mën a oo kenn mu uyuse la seet loolu li ma lay wax Yoff kan moo sa ñëw xëy nii si ndombu tànk ne oo na ma Yoff jël rajo bi ñoom ni ko mag ñi daan ku ko sañ amul amatul Ngor tamit amu fa ku takk ndombu tànk xëy jël rajo jumaa ji ne woo na ma ñëpp bàyyi seen soxla ñëw amul Wakaam loolu nag yow mi ko takk war ngaa seet sa bopp xam ne la sa bàyyi doon def ak sa maam di woo nit ñi ñuy use bàyyi nga ko ñun nag dañu fasul yéene bàyyi li mag ñi daan def
moo tax boo gisee bu ma wootee kenn dootul toog ñëpp may uyse parce que kii dafa wax lu am solo Jaraaf Aldo bi mu ma jaalee mais saltige Mbeng dafa neex a nekkal dafa yaru ba pare ku ko yilif xam ne yaay kilifa moo tax ñun lu mu ñu oo lu mu xat-xat dañ koy bàyyi ñëw loolu jikko mooy tax nga am ak taxawaay te ñun loolu lañ ñu sante te li ma lay wax ni di défi tout le monde ku man rek na oo village chaque année ma oo leen fii maa ngi déplacé wu bi passé yoo fax nga wax Wakaam ma yóbbu ko Wakaam te Wakaam mosuñu fa duggam te yàllaa ñu dimbali def nañ lu ne pour yàq ko li ma leen mën a wax si zaahir ak li ma leen wax si baatin waaye man doomu Baye Bayda yàlla dimbali nañu du ñu organiser lébu yi lu nit mën a yàq parce que li tax mooy dañuy informer lu nar a xew rek dañuy informer bi ñu demee ba nga xam ne mbir mi taxaw na muy pour yàqu walla dara gàllankoor mais suñu àndandoo ñoo ñu tettal def leen nangam def nangam ut gàtt nangam dem géeju Wakaam 6 heures du matin je parle sur le témoin de Jaraaf Mamadou Gueye moom laa woo ne que ñëwal yaa dëkk Wakaam kaay fekke li may def ñu ut benn gàtt rendi ko dem ba si digg géej gi téye ko muy kaddi ñu diingal ko kon bés boobu ku taxawoon pour yàq ka gisuma la mbaaw ñu def ko mu sedd guy ñu pare ku nekk ñibbi yegg sa kër waaw loolu sant yàlla. sant yàlla ci foofu la ñuy taxaw ba léegi ci wàllu divergence tey jii loo gis lu nekk am na solution tey jii lan nga jàpp muy solution bi dañ bu ko lébu gi defee dinañ doon benn te seen objectif dinañ ko atteindre tey lan nga gis loo xamante ni tey jii en tant que saltige bu ko lébu gi defee lu ñu bëgg lépp dinañ ko am te dinañu booloo doon benn. waaw booloo 100% moom mënul am. parce que yàlla mi bind jaam yi sax moom am na ñu ne yàlla amul. am na ñu ne dekki amul. te pourtant yàllaa ngi toog di ko muñ. sunu objectif. du ñu am lébu gi à 100%. mais nañ ko am à 70% à 80% te wax dëgg yàlla am nañ ko à 70%. bu ñu wootee. dëkk yi ñii ñëw ñu am baat seen dëkk yi la man mi koy oote fii ku am baat laa si Yoff ku ñu déggal la ku ñu joxab cër laa si Yoff dégg naa sax benn jaraaf si benn télé mu naan nit kaa xam ne moo xëy fal boppam magam sax saltige Baye Bayda doomam bu ne bu ko neexee mu réclamer saltige parce que suñu mayu bàyyi moo toll doon Baye Bayda mayam moo toll foofu mayam moo toll darawul am naa mag ju ne saltige léegi laa jóge këram seeti ko dañu waxante dañuy def sama kilifa la fu ñu dajee si mbooloo damay toog mu toog si kanam ma dem si gannaaw terewul nag li ñu war a doxal ku nekkax li nga war a doxal bu jotee dañ koy doxali loolu moom duñ ci xaar mag duñ ci xaar rakk duñ ci xaar dara kon Baye Bayda cëram moo toll noonu mais ñooñuy wax rek dama yaakaar ne dañu am dañ bëggoon dama def luñ bëggoon a def te defuñu ko mais njaga su ma waroon def dara bàyyi baaga def ko man damay mel ni maa ko def rek man awma xolu keñaan loolu yàlla dimbali na ma si eñaane nit yàlla dimbali na taluma ko nekkul sax sama bopp kon pour ñu booloo il faut ku nekk bàyyi dara ji oote dara ji wàccee sa bopp jël dara sëriñ Cheikh Sidiane si dafa wax ne suñu sëriñ da ngay bàyyi nit ñi la kaay yilif ñu waaye maa leen yilif maa la jaraafi Cap Vert maa la saltige Cap Vert maa la ndey jëréewu Cap Vert da ngay bàyyi nit ñi wax la ko wax ka taxul nga nekk de yow boo tuddee sa biiram nekk sax di nga xam ne wax ka taxul nga nekk jikko moo koy def ak lii nit ñi am nga bàyyi ka ak ñoom lii sa dëkk am nga bàyyi ka ak ñoom te loo am nga bokk ka ak nit ñi loolu boo ko defee rek nit ñi dinañ la topp doo leen woo sax Sëriñ Cheikh Tidiane dafa wax ne nga bàyyi nit ñi ñu ne yaa ñu yilif moo gën nga naan maa leen yilif waaw maa leen yilif moom boo ko waxee rek di nga yëg ne yilifoo kenn waaw yilifoo kenn kon loolu la ñu mën a def muñ alali dëkk bi lii sa dëkk am yëpp nga bàyyi ko bu dee Wakaam lii Wakaam am yëpp si alal nga muñ ko bàyyi ko bu dee Ngor noonu bu dee Yoff noonu bu dee Jandeer noonu te yow nga fas yéene nekk le serviteur de ta population boo ko nekkee rek te loolu la ñu xaar si yow bu ñu amee problème nga jóg bu ñu amee problème mu dépense nga jóg bu ñu paree problème ordonnance nga jóg bu ñu amee
jaax nga jóg loolu lañ lay doyee bu doy lu loolu coo lay bari ak dara yu rëy ak tegle fukki dara këndëng te boo tijjoo sa biiram néeg di nga yëg ne yilifoo kenn waaw loolu nag la ñuy oo suñu mbokku ndaw mu tànk yëpp ku nekk revenir xam ne communauté bi diggante bi li ñu perte dafa bari te li ñu perte mooy ñun ñoo ko ñàkkaloo suñu bopp parce que suñu doxalin dañ si boole lu si bokkul oote cër yu ñu amul mais moo tax ku ñu warul woon yeb ñu ku warul woon jël sunu alal ku ñu warul woon wax lu mu ñu warul wax dañu ko wax loolu rek la loolu nag li koy indiwaat mooy revenir ku oote boo si boolee nit ñi ñëpp ñëw toog parce que dem fekk ji daje du xañ du yàq si cër dara njaga woote ma dem uy sol sama dara lu muy yàq si saltige gi ma doon li ma war a doon du si yàq dara loolu nag da ngay am yéene bu rafet am intention bu rafet yéene nit ñi jàmm bañ a bëgg a yilif nit ñi par force nit ñi kenn mën leen yilif par force ku nekk sa kër nga ne yor sa dépense di ko joxe kenn yorul kenn këram kon nit ñi jikko rek nga mën a nekkee ñoom pour ñu mën a jëflante macha allah mu nekk lu am solo mbokki téléspectateurs yi ba léegi ni ñu leen ko waxee rek ngi seen émission bi di entretien plus ñu jotnoo fi ak tey ji ki nga xamante ni moo di saltige Mamadou Mbengue di séq ak moom waxtaan waaye saltige fi ñuy ñëw rek mooy gis nañu ni mbir mi biñ la falee saltige ba léegi pas mal de mouvement yoo nga xamante ni am na ci dëkk bi te bu ci nekk da nga ci am cër da nga ko jiite def ci liggéey mouvement yooyu lan la lu tax ñu jël tànn la yow sa personne ñu diriger loola mouvement yooyu pour nga piloter ko lan la ñu gis lan la. xam nga jaga man mooy li ma la wax rek nit ñi jikko bu rafet rek. ak loo am bokkaax ñoom nga mën a nekkee ñoom. bi si jëkk mooy lycée Yoff biñ koy xeex dafa am mouvement yu bari yu fa daje. ñuy jël ne comme ànd defar Yoff mu ngi si nañ adopté turo si dañ defaree lycée bi ba mu yegg ba dox mais xam nga. communauté lébu dafa metti loo nekk rek il faut ñu sànni si baat am ay nit may dégg xam nga ko ëpp li mbokk si dëkk mënoo ko jëw saltige dafa bëgg a récupérer ànd defar Yoff ma ne ko fa ñuk créer ànd taxaw Yoff parce que man du ma xëccoo lu ma jiite rek dama koy mën a jariñ ma créer ànd taxaw Yoff ñu bale jàkk yi bale plage bale jumaa yi bale tali yi indi ay bourse jox élèves yi tey maa ngi si presque 800 bourses démb rek am na ñu ñëwoon di jël sa ay bourses buñ ko xayma woon tey ñu bari ñu ngi liggéey ñu ngi AIBD ñu ngi si ONG yi ñu bari ñu ngi dem dik loolu ngay sant yàlla ñu bari yaa leen jox bourse bi ñu amee ba tey ñu ngi liggéey ba léegi ànd taxaw Yoff mu ngi dox bu tëmas bu korite tamxarit jotee ma joxe ndawal tamxarit bi dama joxe ndawal dama def ay enveloppe yu bari fii une 50aine 60aine te chaque année noonu la saa ñu jàppale ma si saa duñ ma si jàppale moo tax ren ñii ma jàppale foo ma gërëm leen Matar Diallo directeur u Capio moo ma yónnee njëgu nag ak Mohamed Kébé ak directeur u NSUP Afrique directeur u NSUP Afrique rek dafa ñëw fii si digg Yoff ne saltige yéen a ngi may gërëm waaye école bi fu mu yegg tey NSUP saltige bi moo tax biñ koy xam benn école lañ amoon ñaar mais biñ ko joxee bourse 5 bourses lañ ma jëkk a jox année ba sa topp ñu jox ma plus de 100 bourses ma indi école bi fii si bayal bi lancé ko année ba sa topp ma indiwaat lancé ko deuxième année bi mu ne saltige daf ñuy gërëm mais ñun ñoo ko war a gërëm waaye biñ ko xamee ba léegi di ko jox bourse fu NSUP ak nga tey moo ko fa àggal si communication ak ñaan nag moom doo topp mbedd yi naan damay ñaan waaw di nga yëg ne njagay sa war nga ko ñaanal nga dem ñaanal ko bu yàlla nangoo bu doxee di nga xam ne ñaan gi nga ko ñaanal nangu na moo ma yónnee xaalis enveloppe ak Mohamed Kébé bu bàyyi dun paati di def transport moom it yàlla na ko yàlla dimbali. amiin nekk transporteur bu mag ñoo ma jox ma dolli si li ma am séddale ñii 10 000 ñii 5 000 Tabaski noonu la Korité noonu la koor gi da joxe ceeb grand sëriñ da lay yónnee foo ñu gërëm ko Ablaye Matar
yónnee ceeb bu bari nga jox kilifa yi jox leen suukar si loolu la ànd taxawu Yoff ne ñu jóge fa def collectif des mouvements et associations di xeex wàllu suuf si dama leen wax bi passé bi Wakaam jàllee mu xaw a jaxasoo xam nga nit ñi seen vœu rek la ñuy gis mais bi ñu jàllee ma dem réunion expliquer leen man leen yéen a tal yi ngeen di wax yéen a ko tal man mi doon organiser nu sama bakken mucc ak nit ñi ñëw ba ñu def cérémonie bi si la dem naa ba 24 heures yooyu loolu moo nekk sama bopp ma dem fekk ñu ngi doon ay wax ju déranger xam nga man Njaga du ma wax si groupe WhatsApp man du ma yóbbante wax lu ma mënul jàkkaarloo yow wax kaax yow du ma la ko yóbbante ma dem wax leen ne leen di ngeen foog demewul noonu collectif des mouvements et associations yéen a ñëw seet si ma ay nit a ma seet ne ma yow rekk ka mën a oote Yoff yow rekk ka man ma woote ko sama kër ñëpp uyu si ma te bari na ko si ADR Maata wallaahi dem nañ géej dem si gendar yi fu ne ñu wër fa fu ñu dem rek buñ ne leen saltige comme mu ngi si rek maa ngi si biir waaye da nga dem ba si biir am yu si bokk yu si bokkul te man xajuma si lépp man tamit ooteew ma sama kër pour jiite ko déedéet dama leen wax bëgguma si poste bëgguma président bëgguma trésorier bëgguma adjoint trésor bëgguma secrétaire général l'essentiel mooy li ñuy xeex na dox rek bi si des li ngeen di dox da ngeen tàggu ay kilifa bu état di joxe du leen jox man damay jéggi autoroute bi di wax ak kilifa yu bari xam lu bari si ñoo xam ne xamuñu ko yaa ngi ànd ak ñoom yooyu après ma retiré wu ma bàyyi leen ñu fal bureau bi ñuy fal fii lañ falee bureau man leen bu leen ma si jox benn poste maa ngi dem lu ngeen def d'accord naa l'essentiel rek mooy suñu objectif yoon wi ñu jëloon buñ ko tegg kenn wàcc mais après dañu dem ba si bureau mu am ay cassure kenn mënul wax lépp si télé mais li am solo mooy ñu dajawaat rek àndandoo ñun ñëpp ak suñuy kilifa parce que ay xale ñoo doon réclamer si seen turu kilifa dama leen wax ne état bi bu demoon bay joxe tey mais du leen oo yéen dina oo famille maam Limaamu oo imam et ulema yi seen représentant oo jàmbur yi oo frais yi oo nangam oo apex yi oo doog leen oo yéen ngeen am si représentant bi ma ko waxee am na ñu ko dindi sax man leen noonu lay demee état du jëflante yéen de yëlifu leen Yoff collectif yi lii lu suñu village yi kon loolu ma xaw a retiré démb barke démb am na ku fi ñëw ne ma vraiment da nga war a ñëw parce que bi nga taxawee ba léegi avancé tuñ ma da nga am loo xam ne du ma leen ko mën a wax ñun lu ñu jóg rek di ko defal lébu gi xol bu rafet lañ koy defee te luñ si jóg di dox mag ñëpp dañu ànd ak ñu ñi si biir suuf ak ñi si kaw moo tax buñ taxawee rek du dox buñ taxawee bu doon dox 100 dootul dox 15 dafa am lu tax loolu nag lébu du ko nangu doom lan moo tax duñ ko nangu lu tax feebar la si ñoom xam ne baara mooy journaliste bi gën a baax si communauté lébu lu ñuy def ñu jiital si wàllu communication duñ ko def dañ koy tax parce que man dama gis ni avant sa intérêt yow pour man intérêt dëkk bi moo war a jiitu kon lan moo tax bu ñu gisee ni mbir mi lii la moo tax duñ ci ànd ñëpp waaw mais noonu la lébu noonu lay fonctionner nul n'est prophète chez soi yonente bi ay mbokkaam ñoo ko gën a jëkk kii mu gàtt génn dem Médine dëgg doomu maire yéen daf ma joxoon don wu livre Mamadou Cissé benn don ñaari carton benn bi ma di ko jox bibliothèque Sembène Ousmane benn bi ma di ko jox lycée Yoff mais bi ñu demee di remettre livre yi waa bibliothèque Sembène Ousmane doomu maire yéen daf leen wax Mamadou bi ñu jëflantee ba ñu remettre kii ba pare daf leen wax ne man leen na rek laa leen bëgg a ñaan mooy saltige ngeen amal ñu ko ñu yóbbu ko yéen kii xamu leen capacité loolu ma lay wax Habib mu nga foon ak Mamadou Ndoye sama set ne leen dama bëgg ngeen abal ñu saltige ñu dem yóbbu ko yéen mu dëkkaax ñu kii dafa dëkkaax yéen mais xamu leen capacité ñun waaye yéen ñoo xam capacité waaw nga xam ne ñi si biti ñooy gën a xam sax sa valeur que ñi koy nekk biir Yoff di daj si ñoom la loolu la te loolu cet la loolu dañ ko war a dindi suñu biir dëgg la loolu suñu feebar boobu buñ ko dindi woon rek Ngor Wakaam Yoff la maam yi daan doxal wala di ko wax day dellu si waat la maam yi daan doxal di ko wax day dellu si waat bu ñu jógee foofu dañuy ñëw nag ci li nga xamante ne mooy Cap Vert
mu nekk lébu goo nga xamante ni lébu gu yàgg la nekkoon mag ñoo nga xamante ni mag ñu amoon vision lañ ñu gis ni tey jii ñi nga xamante ni ñoo jiite Cap-Vert dañ la jox bopp yëkkati lu toy ni la yow yaay jiite li nga xamante ni mooy li coordonné lébu yi nga xamante ni moo nekk Cap-Vert gépp mu nekk plus de 60 villages yoo nga xamante ni 129 villages yoo xamante ni sa loxo la nekk nga di ko piloté lan moo tax tey jii ak ni lébu gi rëy ñu tànn la yow choisir yow sa personne ne la yow yaay piloté loolu ba pare nag ñu gis ni résultat am na lan la. yàlla gis nga man yàllaa ma dimbali li ñu sos rek may nekk sa bopp ba presque ça fait 12 ans man Ablaye Matar maa ko jëkk a takk ndomba man bi may nekk saltige bàyyi Massamba Diop Koki mooy Serigne Dakar moo présidé sama première journée de prière fii en 2011 bi ñu fa jógee grand Serigne Fallou Pam Ngouda Soare yàlla na ko yàlla yërëm te yokk leeram mu yoon mag mu baax mu am vision daf leen wax ne sama guni ngi doomu bayda bu waxee dara si Yoff wala si lébu gi war nañ kaa laaj li nga wax foo ko dégg bu wax ko argumenté ne bàyyi ma ko sant naka ñëpp topp maa ngi leen di wax ne xale bi li muy doxal day dem fii la ko waxee si digg Yoff grand Serigne Fall moom moo ne ma demal seeti Ablaye Matar ma dem seeti grand Serigne ndokkeel ko daje fa waa Gorom ñu fasante wóllëre foofu fekk jaraaf mii noonu ne leen bi ñu ñibbisee ma def sama 2e journée de prière fekk grand Serigne def cérémonie Médina première sortie Yoff la ko def ñëw présider sama cérémonie ñu jóge si waa Gorom bëgg mu ñëw fa mu tee ñu am divergence ñu ooma ne ma dañu bëgg def rupture dem si beneen grand Serigne ëpp naa def bu leen ko def bàyyi leen may taal sama oto fii loué ñaari oto dolli si di dem Gorom di réunion jaraaf Alioune Gueye bu Wakaam li may wax du ko weddi bu ko déggee moom laa daan àndal ak Abdou Khadre Gueye ak ñoom jaraaf ak ñoom Ibrahima Matar Diène di dem Gorom di fa réunion di ñëw ba am un terrain d'entente ak grand Serigne nekk nag il faut ñu wàcc Gorom nga dem seeti leen gane ji leen mu nangu ngan gi ñu jàpp mu jàpp si ñu dem yendu ji foofu avant ñu dem si cérémonie bi bàyyi Mansour Seck bu yeen yàlla yërëm ci bëj géwél ne devant le maire de Bambilor Ndiagne Diop ak kilifa lébu yëpp boobu jour boobu Ngor rek la kilifa jógewul Wakaam Yoof Yaraax Jalaaw Kaayaar Tundu Jandeer Kër Masaar Yëmbal foo kuunu dëkk yëpp Tëngéej fu ne Mbaaw fu ne kilifa jóge na fa Hann Bel-Air Baye Mansour ne lii ngeen amal tey dajale lébu gi nii ay at a ngeen ne amul grand Serigne lii ba mu dakk nañ ko fexe organiser ko ba def grand rassemblement stade Amitié ñu def cérémonie bi ba ñibbise grand Serigne oote ne dama leen di ñaan assemblée sans débat tey lay am dama bëgg ñu commencer di lënkale village lébu yi mais saltige laa koy dénk kii moo ko man générosité ma ko man yi xolom bu rafet a ko man sans débat ñëpp nangu ko noonu laa ko jote imam ratib de grande mosquée validé ko man ay voix autorisée ñoo ma jox seen baat imam ratib bu grande mosquée bu Dakar ku ko gën a nekk voix autorisée si lébu gi kon su ma la déggee yow sàkku woo ko mais ñoom ñoo ko sàkku ci yow jagu man mosuma sàkkub cër masuma ko sañuma ko ñoo ko sàkku dénk ma ko boo gisee même bu ñu feebaree bu ma leen oowee ñu jóg dañuy ñëw imaam ratib 4 ans ngi génn ñetti génn yi mu génne maa ko génne bi ñu tëj kaamil yi fii 70 kaamil yi imaam Mohamed ubbi woon fii la ñëw bi si topp Wakaam la ñëw bi si topp sama dëju yaay est-ce que nga xam ne kooku fonk na la dafa ma wax ne sañu maa tëdd yow li nga defal lébu ñu defal ñu ko doo tojle ma tëdd sama kër est-ce que grand Serigne noonu keneen ak keneen fii ñi fi sama dëju yaay sama grand bi maam Alsane dafay 4e jour ne ne da nga doon dem ma di la yërëm fu ne nga dugg fa
mais dëju maire bi laay doog a xam sab dem li muy jaay mu ne ba mais dëj bi dafa bëgg ay kilifa yu fi ñëw te ñi si ëpp à 70% yeneen fenn amul ku ma fekk sewul fi lendemain tabaski ba samedi passé ni sëñ Moustapha Sy Al Amin mu ngi fii di ma jaale Imam Matar Laay ay doomam la yónni moo tax dama ko si defal privilège imam dama ko fonk moom dama nekk li yow lii raar si kilifa la yàlla defal imam Matar moo tax ma fonk ko discours am du changé ma ne ko yow maa ngi lay topp ay at sa discours changé wul xam nga kilifa googu boo ko amee dañ koy téye sa fukki loxo dëgg la looloo tax ma fonk ko bi ma tojlee tamit yàlla xam na ne yéene mooy woon ñëw moo tax yónni ay doomam indi fi teraanga moo tax moom rek laa dem dëj bi jàll ma dellu jaale ko defaluma ko sax samay sëriñ moom rek laa dëj bi jàll ma ànd ak maam Alsaan dellu jaale ko mais mu rëy si moom te dafa ma wax ne vraiment maa ngi lay ñeewante man ku ma tàggee yaayam rek sama dëju yaay day beesaat sa ñàkk a waajur dafa metti muy ku baax imaam Mamadou Lamine yónni fi njabootam tundu jalaaw noonu àndax seen meer tundu jandeer noonu tundu aan belleer andi lu ne lañ fi andi nagak lu ne loolu mooy loolu lañ ma di wóoloo moo tax ku ma si woo rek waaw ñu jóg fekk sama macha allah te ñenn ñi mën nañ ma wuy jóg mu nekk lu am solo est-ce que atteindre nga li nga xamante ni mooy objectif bi nga xamante ni moo taxoon ñu jiital ci comité de pilotage pour village yi daje mais atteindre nañ ko njaga du lépp la ñu wax si télé tu sais que ne jàng nañ 81 ans man mii la grand sëriñ ne ma mbas mi mu ngi yéeg est-ce que doo waxaatax imaamu communauté lébu ñu jàngaat ay kaamil ñu jàngaat 9 jours bés bu ne 9 tunda bés bu ne ñu jàng benn kaan muy nekk 9 fois 9 mu nekk 81 kaamil lundi bi lañ ko doon tëj Caaroy juma grande mosquée bu Caaroy te pandémie bi moo tax ñu ne nañ ko sélectionné dëkk bu ne andi ñaari imaam am dëkk yoo xam ne si nañ leen jéggal ñu bañ a ñëw ñu dem tëje ko préwo bu Caaroy jumaa ji muy woon daje bu restreint mais di daje bu ëmb ay ngëneel ñu ñaan tëj li si des yëfu saltige la yi ñu war a diingal géej ñu diingali ko géej yi ñu war a saraxe ñu saraxe ko ñu ngi si de passage remercier le gouverneur de Dakar dama leen wax ne li ñuy def Caaroy nii di ko organiser kii yilif région bi yëg na ko te ndox bii ñu andi nii ak suukar bi pour ñu saraxe moo ñu ko yónnee kon ñun li ñu siy def li ñu def ñu ngi am en phase ak autorités yi grand sëriñ moo génne enveloppe bu mag ne ma jox ko jàngkat yi ñu séddaale leen que ñu jàng dëkk bu ne 9 kaamil tund yi tund kii tànk ngor jàng nañ 9 ñun ñu jàng 9 wakaam rek a jàngul loolu doo topp télé yi di ko wax dëgg la waaw si loolu lañ ne moo tax suñu objectif atteindre nañ ko mooy bu ñu bëggee oo lébu gi nañ leen oo mbas mee tax mais yàlla na ko yàlla jeexal bu ñu dajawaat ñun ñëpp ñu fekk ko di ngeen gis lu ngeen masul gis ci lébu gi parce que li xew wakaam firnde la si te bu ñu defati day gën a am solo kóolute googu leen nit ñi am yàqaluma leen samay kilifa yàqaluma leen jox naa leen ab cër lu may def dinaa dem diisoo seex ñoom kon loolu jikko ak taxawaay ak lu nit ñi am nga bokk kaax loolu nit ñi am nga bàyyi kaax ñoom loo am bokk kaax ñoom macha allah loo am bokk kaax ñoom rek boo ko defee rek nit ñi sopp la dëgg waaw mu nekk lu am solo bu ñëwee ci wàllu administration sa diggante ak ñi nga xamante ni bu ñu nee administration maire ville bi moo tax ñuy wax muy monsieur le maire ministre Abdoulaye Diouf Sarr sa diggante ak ñoom xam nga kilifa du contre kilifa yàlla moo ko jox cër mu yenu maire Yoff nekk ministre di sunu frère di sunu doom man yàlla jox ma yenu cër si lébu gi nekk autorité coutumière nekk saltige Yoff boo xam ne kenn dootu ko laamisoo kenn dootu ko làmbatu bi jiite les villages lébu 121 villages ku ko jiite mais loolu ab cër la du cër bu ndaw dañu ne en phase même buñ dul saa sax du am yoo xam ne da nga ko si oo du répondre wala ñu wax ka si loo xam ne demewul noonu mais man sama farata bu jotee
boo ñëwee boo ñëwul dama koy def li ma la koy wan mooy daje wakaam bi nit ñi jaar nañ fu ne pour bañ mu ñëw bañ si jàpp yónni na ndaw fi ne naa bàyyi xew bi pour moom mu bañ a ñëw. yónni na ndaw fii une semaine avant ne ma xew bi dama bëgg nga ñu bàyyi ko beneen jamono kii ma toog ak yàlla ma ne ko noo demal du ma ko bàyyi bu siy jàpp rek na si jàpp parce que boobu pression bi dafa métti kilifa yu bari menacé nañ buñ fa ñëwee dina yàqu nangam wax nañ ko bul dem ay kilifa yu yoo fii daje nañu wax moom ne ko foofu bu fa dem ko ëpp li mbokk mënoo ko jëw jëwu wakaam ba ko si gañe moom moo si gañe si naan parce que kilifa yi dañ ko prôné pour Dakar dégg naa sax ku nekk di si wax ñi si wax duñ voix autorisée man voix autorisée daal sax si lébu gi alaa rawati imaam ratib kay bu ko neexee mu ne Abdoulaye Diouf Sarr laa bëgg mu nekk maire Dakar amu si droit grand sëriñ bu ko neexee du ko wax man mii bu ma neexee du ma ko wax ña koy contrecarré duñu voix autorisée man leen pourtant da ngeen di weddi seen bopp man leen imaam ratib julli it 4 ans si gannaaw bi mu waxee Macky Sall Dakar pour les Dakarois Paris pour les Parisiens loolu ñëpp déggoon ngeen ko mais ñëpp tàjju ba jandeer ñëpp oote ni imaam bi li mu wax mooy dëgg Dakar doomi léeboo ko jiitu lu tax mu xëyaat ne Ablaye Diouf la bëgg a nekk meeru Dakar cool yi bari nit du weddi boppam moo tax nit ñi dañuy wax ba pare weddi seen bopp ñun dëgg dañu dama àndax samam xel am na ñoo xam ne ànduñoo seenam xel tey bu leen neexee ñu ne bàyyi baara baax bu subaa ñu ne njagay saa baax ñun dëgg dañu àndax seen constant kooka wax ministre bi loolu jour boobu de mu def si li mu si war a def yëpp li mu si war a def yëpp def naka si wax dëgg yàlla ñu ñaanal ko tamit appuyer ko jàppale ko macha allah kon gañe na si communauté bi gañe na si Nabi Guèye gañe na si parce que Mouhamed Nabi du ñun ñoo sàkku dem fa bi ñuy jàng kaamil yi 70 kaamil daf si jàng bi ñu demee marché Cheikh Djibi Samb ñu ngi koy nuyu de passage daf ñu wax ne dama bëgg saltige bés comme yaa jiite village la wi ngeen gane sañu ñuy organiser Ngor Wakaam Yoff ñu ne nañ ko sédd pourtant wax nañ na ab ziar la woon nabi nii ñoom dañuy tappale on nangam na nabi moo ñu ñaan ne dama bëgg communauté bi Ahmed góor gi seeni seen mbokk la yàllaa ko jox ab cër dama bëgg village lébu yi ñëw découvrir ak jumaa ji ñu sédd ko daje boobu noonu la demee maa ko décidé wax ko kilifa yi ñu validé ko wax ko Pape Samba mu validé ko wax ko grand sëriñ mu validé ko man lu ma leen wax ñu validé ko waaw loolu nag sant yàlla. du ñu jeexal te dugguñu ci li nga xamante ni moo di village bi mu nekk ni ñu ngi jëm ci ay échéances yoo nga xamante ni échéance su mën naa ni politique la muy élection maire yi te ñu rôlu saltige di gis luy ñëw lu mën a gaañ lu mën a indi divergence mu jug taxaw wax ci tey jii ñi nga xamante ni ñooy candidats yi nekk ci biir dëkk bi fas yéenee laaj maire dëkk bi tey jii yow lan nga leen di wax en tant que saltige ci loo xamante ni buñ ko defee dëkk bi jàkk. dinaa leen ko wax en tant que saltige wax leen ko en tant que acteur de développement bu ma leen koy wax en tant que saltige gis nga ñi koy laaj ñëpp muy Ngor muy Wakaam muy Yoff ñi koy laaj ñëpp ay mbokk lañ yow mi ko yoroon da ngay wax lan nga fi def ak foo toll nit ñi jugé ministre bi fi ñu toll ni le bilan moo jot si moom mooy milliards yi ñu ko doon foteel na def bilan wax ne fii laa si def lii laa si def lii laa si def fii laa toll ñii laaj wax ñu ñoom it bu ñu leen joxee lan la ñuy def si santé lan la ñuy def si environnement la ñuy def si social la ñuy def si éducation toppante ko ku si ne nga wax électeurs yi du ñuy leen topp di yuuxu électeurs yi mooy ñoom bàyyi baara yi jaaxaan seen i salon di déglu gaay yi ñooy électeurs yi ku si ne bu waxee mais ñi am xel dinañ natt moo tax ku koy ut nga ut ko si jàmm yàlla mooy joxe cër gis nga Macky Sall bi ku ko waxoon ne yaay jiite Sénégal mu weddi ko bi ko Ablaye Wade daaxee ku ko waxoon ne mandat bii ñëw yaay remplacé Ablaye Wade da lay saaga te gis nga yàlla teg nag ko te sonn si Ablaye Diouf Sarr bi mu ne maire Yoff yàllaa ko teg si loxo kon yàlla pare na l'essentiel bu mu yàq sunu mbokk ku si ne
man maa ngi koy jàppale de parce que dama ko war a jàppale xam nga lu tax dafa yenub cër ma yenub cër moo tax ma di ko jàppale di ko accompagner man suma rakk dafa bokk ci parti sama caatu yaay kooku bu amoon milliard bu ma ko laajee mu jox ma ko ma faj ci sama sool Pastef la bokk ci cadre yi comité exécutif tey Sonko bu jëloon réew mi day nekk ministre Assane tey Sonko bu jëloon réew mi day ne ministre cadre yi mooy 3e position cadre yi Pastef loolu la tànn ak ñi mu àndal keneen tànn leen du tax dafay tax ñu mu yàq suñu famille Baye Seydi mu ngi laaj suñu doom la baayam moo ñëw dénk ma ko dama kii sa doom la Moustapha Talla ngi laaj Birane Mbengue ngi laaj loolu si wàllu saldigel dañ rafetal laaj bi rek ku ne wax li nga nar li nga ñi fi newoon wax fi ñu toll ak li ñu nar bii ñëw ñii alaajo amagul nag wax ñoom bu ñu ñëwee lan la ñuy andil touche bu bees jéem man en tant que acteur de développement bu ma gisul lu ma xam man acteur de développement dama war a fekke fa ñuy waxee di nase di dindi parce que damay dimbali nit ñi damay dimbali éducation damay def social damay def environnement damay def lu ne am na ñu may démarcher pour dugal ma liste su ma xoolee langue gi xam ne dama war a duggal liste en tant que acteur de développement damay duggal d'accord parce que affaire commune nit ñu baax ñi bëgg commune ba développer ñoo war a nekk ci conseil municipal du affaire politicien dañu seet ne bàyyi baaga communication baax na ci buñ ko defee conseil dina baax suñu communication ñu dugal ko liste xool saltige moom acteur de développement li mu def ci éducation environnement ñu dugal ko ñagay sa communication la def ñu dugal ko imam bi nangam la def religieux ñu dugal ko kii santé la def ñu dugal sportif yi ñu dugal leen mais ña nga xam ne pàcc bi ñu leen dugale fekk na ñu def ci seen yéene ba pare ça doit se passer comme ça mooy nga seet ñu am na ñu ma démarché ñaari groupe ñu ngi may démarché pour dugal ma liste mais man pour l'instant ñu ngi accompagner ministre donte la ñuy waxante yëpp am na ñoo xam ne da ciy dellu gannaaw xam naa nag peut-être ay mal information lañ koy jox man nag du ma taxaw di xaar kat waaw lu ma war a def rek ci lébu gi dinaa ko def incha allah. mu nekk lu am solo waaye du ñu jeexal ndax léegi ñu egsi fi xam te ni fi la ñu war a jeexale émission bi waaye am na loo xam te ne du ñu ko jeexal te dugguñu ci muy sa diggante ak Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine. jaga kooku manuma kaa fay sëñ Abdou 93 la ma may werd 93 ak léegi ça fait 27 ans mu may ma werd ba pare def ma doomam def ma doom la ma def dama daan xëy fii fajar jël oto fajar bi wàcc Thiès jël 7 places dem bu naanee café ma naan café mu recevoir ma des fois Yoff laay ndekki si wat miraaral mu taf ma si boppam ma di ko fekk fu ne di ko fekk Tivaouane di ko fekk Boulel Kaffrine sa booru sa àllu Kaffrine xam ne da ngay dem jaar Diourbel jaar Gossas jaar Mbàkke doog a dem Boulel muy sunu wëyju bu baax encadré ñu gis nga biñ ma dénkee communauté lébu nii bés ma ànd ak jaraafax kaal seeti ko ma di ko wax jafe-jafe yi ma si am si problème mu moyen mais jour boobu tuuti mu fëgg ma mbéj ne ma lu tax ñu dénk la lu ñu toll sa biiri mbokk te doo ñëw ma jox la alal ju ko def boo ko bëggee def am na ñoo xam ne taxul ñu suma dara te dama leen may ay millions boo si defati dara na nga ñëw may wax ma ko ma jox la li koy def ma ne ko papa ñaanal ma bokk si taalibe yi am teraanga di fi andi àddiya mu ñaanal ma te ñaan gi xam naa ne dal na parce que sama société moom laa ko tuddee Al Amine Confection sëñ Moustapha daf ko confirmer bi mu ñëwee barke démb di jaale ne Mamadou moom dama xam ni mu meloon sama papa bu ko masaawul jot sax man lay yóbbante wala mu ndaw di woon ku fonk sama papa di woon njabootam di woon doomam daan ko fréquenté miraaral kon kooku
yàlla na yàlla yokkal leeram te sëñ Moustapha mi yenu mission bi moom ay magam ak njabootu sëñ Babacar njabootu Alaaji Maalik yàlla leen yàlla jàppale. amiin amiin mot de la fin sëñ Abdou moom. macha allah mot de la fin yegg si nañ fi mu ne. dama ñaanal te am na lu mu ma dig sama société. nee na ma incha allah di nga ko am te xam naa ne dinaa ko am kon mot de la fin mooy maa ngi sant Baye Bara ak waa Ngor Plus yëpp ak képp kuy siiw Ngor Plus sant ñëpp imaam yi jiital si imaam ratib bu Dakar ak bu Yoof ak bu Ngor ak bu Wakaam ak imaam yi séq imaamaak yëpp sant grand sëriñ ak tous les dignitaires ñi ñu àndal si liggéey bi ak ñi ñu àndalul parce que ku nekk fi nga natt ne fa nga war a doxale rek fa nga dem ànd fa waaye l'essentiel rek na jur njariñ comme ni ko sama baab nuyu sunu doom yi nga xam ne ñu ngi def politique mooy Ablaye Diouf ak ñoom maire yi ñoom ateek ñoom Samba Ba donte la des fois sax ñu am xawma incompréhension si li ngay def mais da nga leen koy baal parce que yow man awma droit xuloox kenn awma droit mer même bu ma la ooyee si mbir su ma la ooyee si mbir te ñëwoo damay jàpp ne jekkoo pour ñëw rek bu ëllëgee mooy defaat woo la kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal yàlla leen jàppale ñi nekk si mandat électif yàlla leen yàlla jàppale ba li ñuy ut yàlla defal leen ko ñiy opposé te ay doomi Lebu ñoom ñu ngi leen ñaanal li ñuy ut bu fekkee moo gën yàlla leen ko yàlla jox vraiment di jaalewaat ñëpp sama waajur Aji Adama Niang ñaanal ko yàlla yaay fa nga tëdd yàlla na suuf sedd ak waajur yi génn àdduna yëpp vraiment yëg naa ne bi mu génnee àdduna amul kilifa gu des ci communauté Lebu kon ñu ngi jëfandikoo télévision bi sant kilifa yëpp waaye nag santaat Imam Matar parce que man dama ko sopp dafa dëggu quoi dafa dëggu dafa jub soppan njabootu maam Limaam yëpp soppan njabootu Tiwaawan yëpp soppan njabootu xaadar yëpp njabootu murid yëpp Cheikh Mansour ñoom ñëpp ñëw nañ jaale si kon ñu ngi sant ñëpp jaalewaat leen meer ku si nekk waroon nañ taxawaat sa bunt kër jaalewaat la ñaanal jaraaf Saliou bi fi mujj a jóge moom it yàlla ko yàlla yokk leer ak mbokku communauté Lebu yi wàññi ko yëpp ak mbokku jullit yëpp yàlla na yàlla yokk leen leer ñaan yàlla Lebu gi yàlla na fi yàlla dolli jàmm dolli fi dëppoo aéroport bi ñuy xeex xuloo xàjjale ko du tax ñu jot ka de ñun ñëpp dañu war a ànd te bu sottee ñu jël ko rek village yi jariñoo ko ku si war a am ku warul am muñ sama classe gi moom duñ am bu doon 1000 duñ am dañ koy muñ parce que ñoo war a œuvrer nit ñi am nga ñàkk nuyu sama benn xarit muy Cheikh Jibi di porte parole communauté Lebu di ko mën a defar di ko rafet xel moom it de passage ñu ngi koy nuyu vraiment di sant ñëpp di ñaanal ñëpp Baye Bara télé bi yàlla na ko yàlla gën a yaatal gën la jàppale lañ la waxoon ñu ngi si ba léegi incha allah jamono ngi ñëw si jamono yi dinañ si mettre moyens yu baax ak suñu wóolare yi ñu am incha allah ak ñi ngi ko seexal ñëpp allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim ngeen baal ñu wax. jërëjëf grand saltige ñu ngi lay nuyu di la ziarawaat bu baax ba ci disponibilité bi wax dëgg yàlla ku nekk xam na ni amoo jot waaye dañ la wax émission bi rek nga bàyyi sa yitte yëpp fas yéene toog ak ñun déglu ñu waxtaan ak yow di jaajëfalaat mbokku téléspectateurs yi nga xamante ni toogoon nañu doon ñu seetaan à travers Ngor Plus di leen ñaanal yàlla seen jàmmi àdduna ak ju àllaaxira di ziar ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci caméra yi ba liggéey bi mën a jàll ak ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci wàllu technique bi ak réalisateur bi yëpp ñu ngi leen di ziarawaat di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp di leen wax ni ba beneen yoon incha allah ci beneen numéro seen émission bi nga xamante ni moo di entretien plus jaa ngeen jëf ba beneen yoon.